أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي نوغي لين دي نوي دي لين زيارة di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi Musa radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man marra fi shay'in min masajidina aw aswaaqina wa ma'ahu nablun falyumsik aw liyaqbid ala nisaaliha bi kaffih an yusiba ahadan min almuslimina minha bi shay muttafaqun alayhi abu Musa yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man marra fi shay'in koo xam ne romb na ci dara min masajidina ci sunu jàkka yi aw aswaaqina wala sunu marsa yi wa maahu te ànd ak moom nablun ay fet ne kookee kat fal yumsik na tee na jàpp aw li yaqbid wala mu ngëp ala nisaaliha ca ñaw kaam la bi kaffi ci tenqam loolee mu yor nga xam ne ak fett la na tee ca ñaw kala an yusiba ci mu jot ahadan kenn minal muslimina ci jullit yi minha ci moom bi shay'in ci dara na ca tee ngir mooy taragal rek mu bañ a jot bañ a lor kenn ci jullit yi nga xam ne ngir mu bañ a laal ñëw kaam loolee mu yor bañ a laal kenn ci jullit yi loolu nag worma la ak yoo xam ne jullit bu ne war na ko bàyyi xel ci jullit yi ngir ne lépp loo xam ne yor nga ko muy lore nga tabbi ci mbooloo tamu ne ci jàkka yi mbooloo yi dañ fa daje wala marché yi mbooloo yi dañ fa daje waaye mbooloo mu mën doon itam ñu fay daje bul yor loo xam ne mën na leen a gaañ wala soo ko yoree na nga ca wattandiku bu baax la nga xam ne mënees na leen cee gaañ nga téye ko ba du lor kenn du laal kenn loolee nag ak worma la yoo xam ne jullit bu ne war na ko jëm julli kon nga bàyyi xel ne mbooleem loo xam ne des na ko yor rek mu mën a gaañe xeetu weñ la ba ci wàllu fetal yi sax soo ko yoroon jaar ci mbooloo yi na nga téye bu baax moytu bu baax ngir dara man caa bàyyi ko man caa bañ a bàyyi ko di laal kenn di lor kenn xeeti paaka ak jaaseeg lu mën a doon na nga bàyyi xel ñaw kaya ba jaxasoo nga jaxasoo sa ña mbooloo ma di rombanteeg ñoom ñaw ko loolee du ci laal kenn ba koy lor loolu jullit bu ne na ko bàyyi xel ngir rek war ma joo xam ne am na ci jullit yi te jullit bu ne war koo dox ci digganteem ak jullit yi yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh